Eva Solution génn na àdduna waaw su ngeen gisee nag maanaam affaire bi metti man mu may touché torop parce que Eva man la njëkk a waxal Eva man la mujj a waxal Eva Solution ba ni muy génnee àdduna daf ma envoyé ay vocal bu ngeen xoolee moom laa doon tëj micro bi doon déglu parce que Serigne Babacar Sy xam nga sax mënuma ko teg ndax lu bari sax famille dan ma koo ñaan am na ñuy war naan Eva dafa feebaru de dara jotu ko dañu ko liggéey korte lan ko sànni man Eva Solution maa ko doon boole koy faj barke Serigne Babacar Sy tànk yu solu ndox di bëtt di xeli mu ëmb ba am 7 mois tey lay doog a gaañu doom ji dee ci biir doom ji sax dañ ko mujj génnee xol dañu ko sànni korte tànk yi di bënn di xeli di bënn di xeli man maa ngi ay audio évasion mën naa leen ko tegal directement maa ngi ay audio ay sëriñam moom ci boppam ba sëriñu ma ko boole sax mi moom ay sëriñu boppam maa ngi ñoom seeni audio ñuy wax nin leen def ak nan lañ ko defee ak Serigne Babacar Sy mais comme que génn na àdduna foog naa sax jërul teg billaahi jërul teg maa ngi lépp yéen xam ngeen ni ma mel ak Eva mii xam ngeen ni ma mel ak moom lépp lu ma leen wax ci dese bii tëdd leen ngeen nelaw fii man maa leen fi njëkk a annoncé ne Eva dañ ko liggéey mi ngi hôpital man maa leen ko njëkk a wax waaw lu ma leen wax ci Eva Solution dëgg la man Eva man rek lay waxtaanal man lay wax léppam lépp lu ma leen wax ci moom dëgg la léegi laa coupé ak benn frère am léegi laa coupé ak ñaari frère am léegi laa coupé ak ñoom man lan doon ñaan nee nan ma ñun xam nañ sa diggante ak Eva xam na ne tamit Eva yow la mujj a waxal te xam nañ ne Eva kàddu yi ngeen si xam nañ ko ndax man maa téye téléphone yi mais ñi ngi lay ñaan rek boo ci defee live nekki ah ñun ko lu waay def ñu xam ne ndogal bi dal suñu kaw nangu nanu ko mais xam nga kay lu may bañ Eva daa feebaroon Eva daa cancer Eva feebar bi la amee woon man Adama maa leen koy wax amul benn feebar amul benn médecin buy génnee certificat médical ne feebar bi kat moom moo tëral Eva Solution lii moo ko rey déedéet dañu ko liggéey sànni korte korte baaxul am na num lay jàppee dalay jàpp ba ni ngay deewee ñi xam korte dëgg-dëgg xam na ne Eva Solution korte bu jàppee doomu aadama deegu bon la lay rey korte baaxul de dafa bëri ay façon nag dafa bëri ay façon am na benn gel bu nekkoon bu xeesoon nii te nekkoon ci TikTok bi dëkkoon Milan te ngeen ko doon loolu moom moo tax may xalaat loolu di jooy su ma ko dégloo damay jooy te moom yàlla defoon mu bëgg ma ndeysaan lu ñu wax mu ne boos taaliba Serigne Babacar bi taaliba Aboubacar bi yow sëñ Babacar ñu boole non nit ku baax a ngi nii nit ku baax mooy Eva Solution nit ku xam diine musa wax lu ñaaw musa def lu ñaaw musa topp nit naan ko dangaa cereeg sa xeesal baaxul wala li ngay diwoo baaxul wala dangaa nangam au contraire sénégalais yee ko amul àq ñoom noo ko doon xas lu ne ñu wax ko lu ne dégg ngeen ko ñu wax ko Eva Solution ndax benn nit amul luñ ko waxul ci àdduna bi ñooñu ñooy ñëw sama commentaire yi tey naan Eva Solution rip tey 40 000 personnes ñi ngi may seetaan mi ngi mel ne maa bokk ak Eva ndey ak baay déedéet parce que danoo xam sama digganteeg man li tax ànd am solo man ba Eva génnee àdduna ñaata appel laa jot ñaata appel ci àdduna bi Jessica moom ma njëkk a woo ma gis ay appel yu bari moo tax gis ngeen nit sàmm sa digganteeg nit dafa am solo nit ñi xamee la benn nit dafa am solo looloo tax 40 000 personnes yi ñëw di ma seetaan parce que xam nañ ne Adama rek moo mën a taxaw wax ci Eva loo xam ne nii kenn du ko dindi billaahi ku ne mën nga live mais lii nii nekk ci live bi nii man lan ñëw pour déglu si
parce que xam nañ sama diggante man ak Eva nii la kaa bi demee xam na suñu diggante ñun ñaar Eva ba muy nekk hôpital di jooy ba mu njëkkee dem liggéey bi sonal ko la ma woo boos na nga def ne ko maa ngi si jàmm mu ne ma danu maa liggéey manu maa sonni korte sama tànk yëpp yàqu na nit ñi bëtt di xel li sëriñ bu ma woo la am bi soos nga may wax jaaxle naa maa ngi nii hôpital Eva tëdd na hôpital ay semaine day nelaw yeewu sax mënu ko ay semaine tëdd na ko hôpital mënut a yeewu barki alxuraan karim man maa doon sacrifier man di jël sama ay nit di ko booleeg Eva solution pour ñu koy ñaanal moom tamit mi ngi doon dem def ci côté waaw ndax fu mu mas a dem ñaan wala ñu wax ko dara man maa ngi audio bi mais Sénégal dafa naqaree waxe boo waxee ñu ne waaw da koy jiiñu ma ko kenn waxuma turu kenn moo ko liggéey dama bëgg mu leer waxuma turu kenn moo ko rey mais génnul daal ci ñi nga xamante ni ñoom la seqal liggéey bi ak ñi nga xamante si nii ñoom ñoo ko kii en tout cas daal korte la nu ko sànni korte bi moo dem ba rey ko feebarul cancerul lii laa leen jox ci information amul benn feebar bu ko dal korte la nu ko sànni muy bënn tànk yi di neewi di gonfale di gën a avancé di gën a avancé di gën a avancé di gën a avancé ba mu génn àdduna lii la nit ku baax la non nit ku baax dem na Eva solution nit ku baax dem na waaw Eva solution mi non mais ku baax la billaahi dem na ba mu jàgg man ak moom sax seqatum publicité tabaski day ñëw boos xoolal sa wéef yónnee naa la ci 500 000 boos may naa la 1 million taalibe Serigne Babacar Sy bi boos jëlal lii publicité sax demuñu ba seqati ko danoo dem ba nekkoon ay frère xam nga koy dem ba li ko dal mu la koy wax yéen ñaar mu lay wax nga koy wax mu secret yu bari mu ngi ak man mu waxoon ma ko avant muy gaañu man li ma xam dafa bari de saa yu ma génnee di communiquer ci nit jàpp leen man lu ma wax rek nit kii ko wax man duma feneen nit su ma ñëwee ne leen nit kii sama nit la wax leen ci moom lii rek jàpp leen bu leen dindi waaw man sama nit ñi xam naa leen Eva mi ku baax la defar rek ko tax a jóg ba ma fi defee vidéo ci Diva Saliou ak engagé dafa woone ma noo boos rafetalal rek ñaar ñuy ànd ñaari diggante ñooy tàqalikoo waaw defal vidéo rek nga arrangé waat waaw nga ne leen ànd mën naa am tàqalikoo mën